mbooloo ñëpp topp ko. yow bi ngay ñëw 12 nga réglé. non. Fanta Samira mi ngeen gis Aminata Bassama mooy papaam. Mini Thialo mooy yaayam. Dramé Hee mooy maamam. Fanta Samira yàlla sa jàmm yàgg. yaa gën yaa mën yaa bu doole. booy dafa naan. yow moom kan la. kii den ak jabaru Balla bi. yaa woo Balla ngi nii. waaw kii den na jabaru Balla kan la kii kan la. dugaloon sa pàccal bi. waaw li spectacle la du soirée. dugalaatal ñoo xool bu baax. nga dégg ko ba mu nii ubbi sa dënn bi nii fii kenn du la fi nopp. spectacle bañ na ko ba gratuit lañ ko def kon néew di doolee fi ne. fii doo fi jëlee far bu la jox. ñu xaat ko. loolu lañ koy napp ba futi rek teg ko fële. léegi. yow yaa ma dese. yow dama laa téye fii ci buntu cité Aliou Sow bii. waaw dama laa bëgg a def góor yàlla. waaw papa kon man du ma góor. déedéet dese nga. ndax dangaa am ay yoon am loo war a doxal ma bëgg laa def góor yàlla pire. papa pourtant man góor yàlla laa de. lan moo def góor yàlla nii lay waxee def. góor yàlla ndax nii lay waxee laa lay laaj. pourtant maa ngi saa ji juróom sama juróom-ñaari peccum njëppax de. gis nga lii wax yi donc la. lii wax yi ñii la mooy ñooñu wax yow fi mu ne yaa nga damay jaay. yow yaa ngi ci ñooñu naan damay jaay. coupé xaritoo ma damay jaay. yow yaa ngi ci ñooñu yow. déedéet ni nga nooyee nii yaa ngi foofu. waaw ku ne ak ni la yàlla bindee waaye daa tax ma bokk foofu. déedéet yow ni la yàlla bindee yaa ko respecté wul. fonkal li ma doon góor nga. waaw man doonal ko jasaan. waaw astafurlah loolu baaxul de kon xale yi moo génne dañ may soogu. Baldassar wax jeef ne maa ko vidéo man maa ko vidéo man maa ko vidéo dama loolu gis naa bu dee ba ma dalee foofu papa yaay doom bu léegi. waaw ba ni ma màggee nii. waaw buñ ko fi ñëwoon maa koy ëppale du ma nangu kenn ëppale ma. léegi. waaw lan mooy sa problème. man papa man xale yu jigéen ñoom ñoo woon sonal. yow xale jigéen buñ la sonalee loolu sa avantage la. avantage la. loolu bénéfice la. man papa xanaa xam man affaire yu ñàkk fayda yooyu nekkuma ci. ay booy ngir yàlla ak yeneen bi edit ci xale yi di dugal ci biir kër gi maa la ko sant. papa man du ma def loolu waaye edit xale yi dugal ci biir kër gi doom benn problème. papa man damaa am sa kersa moo tax. lu yemee sa kersa. papa yow kilifa nga. waaye may doomee daa nga naan kilifa la ma def kilifa. waaw yow kilifa nga loolu. waaye du ma kilifa waaye. bu ma def kilifa bu ma def kilifa bu def kilifa. papa xanaa xam nga xale jigéen xam nga tax ma ragal leen. xanaa xam nga menace na mos na maa iri néegam. menace man. menace mais. waaye déedéet waaye bu ma wax lii. moo indi waaw. anam. xool moo indi ak kabam moo toog nii. moo nëbbatu nii. menace la moom la pooj yi ngand nii. waaw. ay ngandi pooj xaap yu mag. waaw. ay. papa ma wax taxaw moom rek. ku tuuf iri na la. waaw moom la kay. waaw. ni ma kaay dugg suñu néeg ñu waxtaan. bi may dem nag damaa jàpp ba sell rek. looy jàpp menace mi kum iri nga toj ngay jàpp looy jàpp. waaw damaa tax dugal direct. waaw ma teg sama tànk rek taxaw naa allahuma naka. xoolal da ngay indi ay problème da ngay indi weer feeñul dara feeñul. dugal moo la iri nga jàpp ko fil tànk yi. mu jeex xoolal mu dugg rek. waaw xoolal mu commencé ma raay. mu lay raay. waaw dal nga ci. xoolal papa di raay ba jàpp sama poste on taxaw. loolooy cus. waaw. sa cus la téye. waaw. mooy téye na lu neex. mooy téye na lu ma bëgg te fonk ko. gis nga man boo jàppee sama bos. lu ma yor mën naa la ko jox. sama faiblesse fii la. xoolal papa may wax muy kii la jékki-jékki rek. waaw naa ma ndax yaa ngi rëttëmbal. rëttëmbal. waaw. boobu mi ngi bëgg nga dee de. xanaa ko bàyyi say ngay def naa ma ndax yaa ngi kerkeraato. kerkeraato boobu da lay koj. papa daa jékki-jékki rek. daa di wax. gis naa loolu bu ma juddoo ba léegi musuma kaa gis. ay boy gis nga lu ma gëj a gis. 1846 maa ngi fii gis ma la. waaw. mais da nga jeex. xool bu papa moo tax damaa jékki-jékki rek. daa di tuur. nga ni dara nga daanu. waaw. ba di nga rek. man ni ñala. jékki-jékki rek affaire commencé jàpp sama tànk. day jàpp sa tànk yi sa cër yi tànk da ngay bëgg nelaw. waaw mënatuma dem. xanaa xamul ñun gaaw nelaw moo ñuy rey parce que bu dee tël. da ngay nelaw. waaw. xoolal ma jékki-jékki rek mel ni kuy wàcc. waaw mu jël laa mel ni bu ko dugal sama nopp. yow am nga bénéfice ah. xool ma jékki-jékki rek daal di yeewu. déggu ma. bu ma rusuwoon public bi ma doxal sax day. dégg nga li ma la wax. lan laa wax. dégg nga li ma la wax. lan laa wax. wàccal. papa doo may ma ñaan tijji bi popo. fii popo amu fi yëf góor jigéen yow góor jigéen nga ma bëgg a teg. yow keroog bettu ma la nga koy fekk. popo man a popo. non dama di man samay oom yi daa mën a popo. wat di jas lu xam nga ma. man ma may popo nga xool.
Popo yaa mën a fen yow nii danaa jaawale yow. man bañ na ko problème wàccukaay laa am. jërë ngeen jëf merci beaucoup. maa ngi leen di ñaanal jàmm Fanta Samira indo bu baax bi Fanta Samira jërëjëf. jërë ngeen jëf maa ngi ñibbi damaa paan ci péage bi maa ngi dem barke alxuraan damaa paas moo tax mënu ma fee toog faa ma dem. jërë ngeen jëf. tàccu leen bàyyi bu baax a baax waaye ah. Voilà, on applaudit. Voilà. C'est comme ça, il faut le faire, il faut applaudir. xaw na sedd donc applaudissement yi pour échauffement lay doon donc du coup waa cité Aliou Sow léegi ñu tëdd cité la ñu nekk nag donc il faut comprendre. Je vais commencer par les marraines, les remerciements des marraines. Madame le gouverneur, merci beaucoup ñu ngi koy sant bu baax a baax madame le gouverneur. daa woote mbooloo ñëpp topp ko. yow bi ngay ñëw douze nga réglé. non. Fanta Samira mi ngeen gis Aminata Bassama mooy papaam. Mimi Thialo mooy yaayam. Dramé Hé mooy maamam. Fanta Samira yàlla sa jàmm yàgg. yaa gën yaa mën yaa bu doole. booy dafa naan. yow moom xool kii ni mu yëy si ngom bi. kan la. xool kii den ak jabaru Balla bi. yaa woo Balla ngi nii. waaw. kii den na jabar Balla kan la kii kan la. dugalal sa paccal bi. waaw. li spectacle la du soirée. dëggalaatal ñoo xool bu baax. nga dégg ko ba nii nii ubbi sa dënn bi nii fii kenn du la fi nopp. spectacle bañ na ko man gratuit lañ ko def kon néew di doolee fi ne. waaw. fii doo fi jëlee far bu la jox. ñu xaaj ko. loolu lañ koy nag ba futi rek teg ko fële. léegi. waaw. yow yaa ma dese. yow dama laa téye fii ci buntu cité Aliou Sow bii. waaw. dama laa bëgg a def góor yàlla. ah papa kon man du ma góor. déedéet dese nga dese nga. dese nga. lan laa dese. ndax dangaa am ay yoon. am loo war a doxal. ma bëgg laa def góor yàlla pire. papa pourtant man góor yàlla la de. lan moo def góor yàlla nii lay waxee def. ah. góor yàlla ndax nii lay waxee laa lay laaj. pourtant maa ngi saa ji duroo ci sama juróom-ñaari peccum njëppax de. gis nga lii wax yi donc la. ah astafurlah. lii wax yi ñii la mooy ñooñu la. loolu de. yow fi mu ne yaa nga damay jaay. astafurlah. yow yaa ngi ci ñooñu naan damay jaay. papa moo waxaat coupé xaritoo ma damay jaay. astafurlah. yow yaa ngi ci ñooñu yow. papa bokkuma foofu de. déedéet ni nga nooyee nii yaa ngi foofu. waaw ku ne ak ni la yàlla bindee waaye daa tax ma bokk foofu. déedéet yow ni la yàlla bindee yaa ko respecté wul. fonkal li ma doon góor nga. waaw man. doonal ko tasaan. waaw. astafurlah loolu baaxul de kon xale yi moo génne rek may soogu. Baldassar wax jeef ne maa ko vidéo man maa ko vidéo man maa ko vidéo dama loolu gis naa bu dee ba ma dalee foofu papa yaay doom bu léegi. waaw. ba ni ma màggee nii. waaw. buñ ko fi ñëwoon maa koy ëppale du ma nangu kenn ëppale wu. léegi. waaw. lan mooy sa problème. man papa man xale yu jigéen ñoom ñoo woon sonal. yow xale jigéen buñ la sonalee loolu sa avantage la. avantage la. loolu bénéfice la. man papa xanaa xam man affaire yu ñàkk fayda yooyu nekkuma ci. ay booy ngir yàlla ak yeneen bi élite ci xale yi di dugal ci biir kër gi maa la ko sant. ah papa man du ma def loolu de du ma def loolu. waaye élite xale yi dugal ci biir kër gi doo am benn problème. papa man damaa am sa kersa moo tax. lu yemee sa kersa. papa yow kilifa nga. waaye may doomee naa nga naan kilifa la ma def kilifa. waaw yow kilifa nga loolu. waaye du ma kilifa waaye bu ma def kilifa bu ma def kilifa bu ma def kilifa. papa xanaa xam nga xale jigéen xam nga tax ma ragal leen. ah xanaa xam nga menace na mos na maa iri néegam. menace man. menace mais. waaye déedéet waaye bu ma wax lii. moo indi waaw. anam. xool moo indi ak kabam moo toog néeg. ah moo nëbbatu nii. menace la moom la pooj yi ngand nii. waaw. ay ngandi pooj xàpp yu mag. waaw. ay. papa ma wax taxaw moom rek. ku duuf iri na la. waaw moom la kay. waa. ni ma kaay dugg suñu néeg ñu waxtaan. ah. bi may dem nag damaa jàpp ba sell rek. looy jàpp menace mi kum iri nga toj la ngay jàpp looy jàpp. waaw damaa tax. dugal direct. waaw ma teg sama tànk rek taxaw naa allahuma naka. xoolal da ngay indi ay problème da ngay indi weer feeñul dara feeñul. dugal moo la iri nga jàpp ko fil tànk yi. mu jeex. xoolal mu dugg rek. waaw xoolal mu commencé maa raay. mu lay raay. waaw dal nga ci. xoolal papa di raay ba jàpp sama poste on taxaw. loolooy